لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. Allah
وقد جاوز الباب ربع وكنار فمني ببرق من سماء بكار فمني ببرق من سماء بكار وقد جاوز الباب ربع وكنار وقد جاوز البعض وكان حملت شرقات من ولاية جمعت بين الشوق ودراية حملت شرقات من ولاية جمعت بين الشوق ودراية أصب الإنسان والجار تعظم بنفاق والبال انت العرب وخلقني بعيدا لما نطبقني بعلمي وتشرفي إن قلت قل يقل بلا تفلسي لكنني سقطوا وكيلا فأضب الفقار من قلبنا الله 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 ginnaaw sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibnul Khayr di ñaan yàlla yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla kàttanal ko ñu ngi nuyu tamit di jaare wala ñu ngi ñëwaale nuyu xalifa Medina Mawlana Cheikh Ibrahim bi yàlla defee ñu xëy war a départ bokk ci délégation bi jógee Medina dem nañ ci rawdu Mawlana Cheikh Ibrahim ci kanamam tàggoo nañu ngi jëm Tëngéej kon bi ñuy ñëw fii ndigal leen ñëwee ànd ak loolu yëpp ñu ngi ànd ak délégation bu mag a mag ci njiital Cheikh Abdoulaye soxna mi nga xam ne moo doon def waxtaan bi xam ne suñu bàyyi yi muy wax léegi ne xale bi doon yor micro bi ñu ngi sant yàlla bi mu gisee muy wax nekk ndaw waaye maa ngi lay yëgal ne kii la conférence doomam moo yor kàddu gi kon moom li mu doon véhiculé da ko génnee jiitu na si njabootam ci doomam li ma bëgg a wax mooy ki doon waxtaan bëgg a expliquer Sénégal fi ñu toll ci jafe-jafe ndaw yi ak islam moom jël na doomam fexe ba soo ko joxee micro si diine mu wax nga mën a dégg te bala ngay wax si lislaam bay Olof Njaay day wax ne bay sa wewu tànk moom de li mu doon wax di ko wax boobu ba léegi suñu gisoon doomam toog fële Cheikh ne ko cigarette danañ xam ne li muy wax du dëgg si moom waaye kii téyoon micro bi doomam la kon yar na ko si lislaam comme li mu doon wax si lislaam moom war na ko wax kon ñu ngi sant yàlla si bu baax si loolu ànd ak Alaaji Abdullah muy As muy professeur As di borom xam-xam di muqaddam Cheikh Abdoulaye ak Cheikh Thiam Guinée Cheikh Thiam Gambie Cheikh Thiam partout dans le monde ak ñi ñu àndal ñëpp ma bañ a juum ki yoroon micro bi suñu doom moom tamit Babacar si la bokk ak Abdou Khayri Abdou al Khayri yàlla na yàlla may ñu ko ñëpp ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
mbokk bi def ne naa jël kaddu pour li sëriñ bi waxtaan ma jaaraat du yomb sëriñ bi mënat la doon waxee xanaa dañuy jaar ci kaw waxtaan bi rek ndànk rek luñ si jëloo faatu ñu for ko waaye nag maa ngi sant yàlla di jiital nuyoo bi ki nga xam ne mooy imaamu dëkk bi di imaamu quartier bi imaam Guèye sa kaddu yi macha allah gàtt na waaye yaatu na waaye nag dëgg fi yàlla kontaan ak bu ñu la gisee rek xam nañ ne kii imaam la bu ñu la gisee rek xam nañ ne kii ku baax la Alxuraan moo ñu jàngal ne fii maa fii wujuuhihim min asari sujuud ku leen xool seen xar kanam bi da nga xam ne ñii kat ay nit yàlla lañ waaye nag Cheikh Diop mii Serigne Diop mii ni ku baax la man de daaw teewuma fi ren laa fi soog a teew waaye biir ak sa ak délégation rek mu wàccee boppam ànd ak ay njabootam ku nekk mu nuyu la présenté la taf la si boppam wane na nit ku baax la kon ñu ngi lay ñaanal yàlla ak ñi nga àndal muqaddam bi toog ak ki ñu présenté lépp ñun ñëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla di leen ziyaare bu baax a baax a baax di nuyu tamit suma xarit suma genn wàll muy Baye As international mi nga xam ne li suñu baay di wax léegi fii jamono toll jamono dafa yàqu-yàqu ku xam ne waaye yàlla dimbali na ko dimanche bu jot dana def darsu boo xam ne li sëriñ bi doon waxtaanee moom dana ko def dimanche bu jot di jàlle message yu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam pour xale yi tegu ci njub fan la ñuy tegu ihdina siratal mustaqim parce que rek moo fi des suñu toll nii fii jamono toll jamono yàqu na yàqu ju xam ne wala jamono sax du yàqu parce que yàlla mooy borom jamono waaye nit ñi yàqu nañ yàqu bu xam ne ba nga yaakaar ne jamono moo yàqu fekk ñoom ñoo yàqu jamono moom du yàqu parce que yàlla mooy borom jamono yàlla du yàqu yàlla huwal xaqu waaye nit ñi moom ak seen manki dem nañ da ngay yaakaar ne jamono ji moo yàqu ñi xamut ñoo wax ne jamono moo yàqu waaye nit ñi ñoo yàqu ñenn nit la mooy nit ñi ñu defarul ma li sëriñ doon waxtaane boobu ba léegi ñi nga xam ne teel ñu seen loxo dimbali leen bañ tegu siraatal mustaqim ñoom ñëpp alkaane nañ li ñu la tuddee alhamdulillah man damay faral di wax ne bés yi mel nii suñ doom ji wax na ko sànq ñu ko mérito lañ koy tuddee waaye soo jëlee ko xam ne la muy dox ak ànd ak diine dara nga tuddee ko bés bu mel ni du ko fonk du ko xam waaye soo ko joxee ko xam ne soo ko joxee kàddu moom su boppam ñuy tuddee programme bi mën naa def waxtaan bi loolu alhamdulilah la di ziyaare tamit suñu jigéen di suñu mbokk taalibe di Zeydatu Xadijatu xam ne kenn si mbokk taalibe yi al muqaddam baraka commissaire ñu ngi lay ziyaare soxnaam la damay faral di wax ne suñuy jotaay yii lu nekkan ci biir lu nekk waaye nag sant yàlla kese ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax bés bi nga xam ne alxaaji ma la ko tuddee man bi ma ko waxee nee naa ko dinaa ñëw yàlla def ñu jógee Tamba si biir oto bi ñu nekkoon di waxtaan mbokk yi wax ma ne man jour boobu damay dem Dakar préparé la ñu ànd dem fàtte woon naa sax ne waxoon na ma ko kii sama xarit la waxoon nañ ma ne dañ ma tuddee benn jotaay takkusaanu Cheikhul Xayr bi ma ñëwee ba egsi fii laa soo ko xam ne jotaay bii la ma bàyyi as waxoon kon yàlla mbiram lépp ay mbir yu doy waar la kii wax na ma ko yàgg na kii tamit waxoon na ma su la fekkee Dakar bugg naa ñu ànd si jotaay boobu yàlla jëlale ma ñi waroon ki waroon wax waxtaan bi man maa ko dawalal andi ko ba egsi kon loolu sant yàlla la kon yàlla boole na ci jotaay bi maa ngi ñaan déwén insha allahu rabbi yàlla fekkal ñu ñëpp bu kenn manqué si bakki rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci gàttal daal kontaan nañ alxaaji Diouf ñu ngi lay ñaanal yàlla ñun de say mbokk yi ñëw ba fekk si la fii rusuñu suñ ñëwoon fekk nga teg fii Papa Ndiaye coppe rek keneen ñi tël-tëli dañuy rus rek waaye biñ toogee fi ba léegi laa ilaha illa allah la ñuy tudd ñu baax yi jël kaddu di ñu teg ci siraatal mustaqim loolu sant yàlla la ñu day ñaan yàlla bés bi yàlla na yàlla def ko bu nekk bés bu nga xam ne si bés yu mag yi si lay bokk te insha allahu dafa la jël
ren moo nekk 2e édition bala ñu àgg si 5e édition incha allah rabbi fii yëpp day fees del parce que yàlla rek moo tax nga koy def utoo si alal utoo si dara jaamu yàlla ñuy toog di ñëw si bërëb bi rek doy na ñu am na xam ne bu ñu toogee ba léegi kenn waxul lenn lu dul seen kuréel yi ñu téye ñu fi sàbbal yàlla te yàlla foo ko woo dañ la wuyu li ngay def fii xajut ci dëkk bi xajut ci koñ bi xajut ci tund wi xajut sax Dakar bala si kenn di sëdd nag yàlla na nga sëdd ba pare yow ak imaam yu baax yi ak mbokk yu baax yi nga xam ne ñëw nañu ñu ñëw ci jotaay bi di dëkk fii nag balaa kenn di sëdd yéen ñu ngi sëdd ba pare ñoom ñun jot seen wàll waa bala ñu jot ñun yàlla ñu jot suñu wàll ba pare nit day am fulla waa ji wax ni ko sànq am na yenn jotaay yu mu doonoon léegi tey bu fees dell waaye nag noonu la yàlla bindee adduna bi de foo dem dana am ñu teg inna ihdina siraatal mustaqim am na nga xam ne dañu leen siraata sheytaani fa la ñuy jaar ñoom mënoo si dara sëriñ bi day wax ne bés penc danañ jël nit tënk ko takk ay tànkam dugg ko ba àjjana mu fekk dawaat génn nit ñi ñoo dëgër bopp kenn mënu leen dimbale dangay ay mbaax ba seen biir ñuy daw mbaax waaye ñi la ñaan yàlla li nga def fii yàlla gërëm na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko Cheikh Ahmad Tidiane gërëm na ko Mawlana Cheikh Ibrahim gërëm na ko Mawlana Cheikh Ould Khayr gërëm na ko ñi lay ñaan yàlla bala ñuy des si déwén fii yàlla na yokku ci yow zaahir wa baatin ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi sa waxtaan bi jotale na matale na yow borom xam-xam nga man duma borom xam-xam waaye liñ fi waxtaan na jot boo xam ne te bi nga toogee ak léegi sa waxtaan bi noté naa ko 1h15 minutes la téewoo benn prime téewoo benn këyit lu waral loolu laysa fi kutubi wa dawaafiri innama fi suduri rijaalillahi xam-xam bi ñuy génne sa dënn bi la nekk parce que dangaa branché woo dangaa jokk su jokk te ku jokk su jokk su ñu branché rek nga wax nekkoo fi naan kii nee na nangam ak kii nee na nële lépp loo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Cheikh Tidiane la Mawlana Cheikh Ibrahim te gëstoo dara lépp ci dënn bi la nekk loolu nag caaxaan du ko maye góorgóorlu rek ba fakka salu ba daga jëmmi mbaax nga mën a mbaax soo jegee woo daga jëmmi xam-xam foo toogee xam-xam rek mooy génn si yow soo daga jëmmi njub rek mooy nekk si yow ñi lay ñaanal yàlla sa conférence bi macha allah wallahi lazim waxtaan na ci mbooleem fànn yi waaye ñu ngi ñaan sëriñ bi dëkk bi nañ gën a góorgóorlu si njaboot gi dafa mel ni nit ñi léegi dañoo démissionné si njaboot gi te kenn war ko démissionné kullu raa'in wa kullu mas'uulun an ra'iyyatihi képp ku faatu yàlla dana laaj say càmm noo ko doon sàmmee ku amoon fii benn sàmmkat jox ko say nag mu dem ci àll bi mu manqué ñeenti nag soo xëyee su wàccee dama ko amoon nag yi fi mu jaar dañ la laaj force nga dem rencontre yéen ñi yor seen doom yi tamit su ngeen leen tegu ci siraatal mustaqim su ngeen faatoo dana ngeen faatu man mii danaa faatu yàlla na yéex da ngeen jëm yàlla ji dañ leen laaj su ngeen tegal seen jamono mu mel ni léegi ci jamono dañuy dawal nit ñi sëriñ si di jël xale yi di leen xirtal ci mbër yi di leen dawloo sëriñ si di leen xirtal ci mbër yi samedi bu jot sëriñ si tànt ñu ne ñi seen bopp lañ nekk dimanche bu jot mëri ngembu baari nangam lu nekk ñu wax ko ñu ñuy topp leen ba am na ay mbër yoo xam ne ñoom dañ leen jàppee comme sëriñ ay héros lañ leen jàppe héros da ngay gis waa ji toog naan waa ji ponkol bi si yab la woon léegi ñu dem li jënd ko léegi ñëwaat ban ponkol bi moo ëpp jënd ji toog xam ne dañ ko defar ba mu defar ay njabootam kooku moom moo jar nga jox ko sa bakkan mais ku xam ne xamul xaalaa xiila tegu ci ñu siraatal mustaqim si seytaane rek la nekk nga jox ko sa bopp képp ko def soo dee kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun summa innahum la saalul jahim safara la jëm parce que day ànd ak yow nekk si mbéy maanaam ànd ak yow nekk si musiid te yàlla moo waxtaan xam ne inna allazina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha abadan boobu moo gën a garaaw abadan la fay nekk yàlla na yàlla may njub
yàlla may siraatal mustaqim si bakk rasulillahi sallallahu alayhi wasallam du ma guddal waaye kontaan nañ suñu xol fees na alxaaji ñu ngi lay ñaanal yàlla wallahi azim laa la wax billahi lazi laa ilaha illa huwa lii dana ñu yàgg dara dana dem ba daj koñ bi yëpp su ñu nekk fii suñu jël yàlla dana yëkkati ñeneen ñi ñëw parce que nit kese la mbaax kese la waaye yàlla dimbali na am na ay mbokk yu baax ay dëkkandoo yu baax boobu ba léegi am na ñu xam ne gis naa la ñu guddi géewu di wax ak yow di dem di ñëw ba imaam bi teew loolu sant yàlla la kon yàlla dimbali na ba am ay dëkkandoo yu baax fu may tëjee nag mooy bi imaam jëlee kaddu dafa wax bu am solo dana alxaaji bii nag xam nañ ko du daara kese waaye xam nañ ko si jumaa ji su ma sëriñ bi ma jàngal alxuraan dama fekk cité CSE mu ne ma xam nga imaam bi may nekkal sama kii mu ne ma yow ñu ne ngaa nekk ci koñ bi imaam bi xamoo ko keroog laa commencé julli ji dama doon julli ji de waaye xamul imaam bi ma fexe ba xam imaam bi mu ne xam lu tax ma ko la loolu mu ne soo faatoon suba ñu ne am na benn waa bi de mu ne kan la imaam bi suba bi daan kan la parce que dee moomoo ko yàlla moo ko moom depuis ba ma nekk foofu ba léegi waxtu yu jot ñuy nekk ci keneen imaam bi fa laay nekk léegi-léegi sama jiite xam sa imaam ci koñ bi moo gën a wóor nga faatu ci koñ bi imaam bi xamul la musiba la li may wax nii nag ñëpp sama bopp laa jiital si ñëpp nañuy fexe ba imaam yi lay jiite ñu fexe ba xamante ñoom parce que moo si imaam nga faatu ñu teg la ci buntu jumaa ji imaam bi ne moom da xaw ma ko te nga dëkk ak moom 0 mètre soo ne jullit nga war ngaa xool sa bopp waaye yàlla dimbali ñu bi ñu ñëwee imaam bi ne moom da dala ñëw si jumaa ji loolu ñu ngi siy sant yàlla di la gërëm loolu carrom waxtu wu nekk dañuy wax ne fi ngeen dem sëriñ bi fépp fu mu toxu dana nuyu waa koñ bi yëpp dem nuyu ji imaam bi nuyu chef de quartier bi fi ma dëkk ci Dakar fan yii damaa yëg ci appartement yi di nuyu ma ubbi benn appartement ndaw si génn jëkkër ji ñëw mu ne ko damaa dëkk fii mu ne ma woo dëkkee fii rek damaa bëgg ñu xamante yow mu ne loolu c'est pas fu ci nuyu ne ma garaawul ma génn yéeg si keneen fukki appartement nangam la juróom-ñett yi ñoom recevoir ñaar yi moom recevoir uñu ma génn ñi parce que sama sëriñ moo ma jàngal loolu ëllëg nag juróom-ñett yëpp xam naa leen saa bu jafe-jafe nekkee moo tax mu taxaw fa ñu xam ne kii kat ñu ne ñoom ñoo dëkk waaye dëkk ci appartement bu boo xam sa ki nga dëkkal loolu dëkk bu doy waar la yal na yàlla dimbale ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jumaa buñ la mën a jullee ci àdduna waaw wax ci kaw jumaa buñ la mën a jullee ci àdduna waaw imaam ba koy jiite moom ak imaam bañ lay bala jullee ñoo bokk ci alhamdulilah ni ki carte d'identité yi ni ko ministère de l'intérieur yilife kon noonu la yilife jumaa yëpp benn kilifa la ñu am bu dul jumaa bi jumaa joo dem moom ak bii ñooy yem ate kon ñu góorgóorlu ci jumaa ji nga nekk mu seedere si beneen jumaa jën lay yóbbu présenté nañu ko jaboot la ci suñu sëriñ Mawlana Cheikhul Khadim kon moom su teewee laa bëgg dañ koy xoolee Cheikhul Khadim jox ko kàddu macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin سيد ولد آدم والصديق الأكبر وفاروق والزنورين وباب من الحلم حق قدر مدى الرازي يا عمة الشيخ خذ لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنظرة تحت لنا بظفر باقي بكر يالا لنا بن سانت يالا جولي ci Yonent bi ñu ngi ndokkeel ñëpp ci jotaay bu taaru bu rafet bi di leen ñaanal yàlla yéen ñëpp mboolem ku fi teew di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu yàlla suñu sabab ci teew ci jataay bi muy jataay yiw boo xamante ni yàlla dogal na sabab bi mu ngi jaare ci Sidi Lamine mi di sama wóllëre di suma xarit man yàlla dafa dogal waa kër Cheikhul Khayr Mawlana Cheikhul Khayr yëpp yàlla dafa dogal dama jaxasoo ñoom jaxasoo boo xamante ni ba moom dafa naan ci waa kër Cheikhul Khayr laa bokk waaye wax na dëgg ci laa bokk waaw almar'u ma man ahaba fil janna loolu la rek ci laa bokk moo tax bu ne ci laa bokk rek ci laa bokk waaw parce que muxaddam yu bari
Baye Asmi miin naa xar kanamam maa ngi koy ndokkeel bu baax dinaay jëlee xam-xam bu bari ci moom ñuy sant yàlla ci loolu te ko am yittale it ci taxawaay bu mu taxaw ci wommat jeunesse bi jëme leen ci lii imaam wax na ko sànq wax na ne ndaw ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni mu ngi taxawal islaam lu mu doon def ndaw la ci jiital loolu doy na tegtal ne lislaam li tax muy taxaw dëgg ndaw ñi ñoo ko yor fi ñu bëgg mu yegg fa ndaw ñi ñoo ko fa mën a yeggale te jamono toll na foo xam ne yàqu na yàqu goo xamante ni sëriñ bi nag nee na jamono du yàqu ndax yàlla mooy jamono waaye kon ñu rectifié waat wax boobu rek ne jamono yàqul waaye boog nit ñi yàqu nañ yàqu goo xamante ni waaye maaseeg jamono bëgg yàq jamono te jamono mënul yàqu li ñuy sant yàlla nag bépp ndaw loo xam ne yàlla xiir na la nga nekk ci diine lislaam taxaw ci taxawaay bi ci war na nga sant yàlla bépp ndaw boo xam ne yàlla dogal na nga jàpp tariqatu tijaani na nga sant yàlla bépp ndaw loo xam ne yàlla dogal na nga jàpp faydatu tijaani na nga dolliwaat sant yàlla ndax li tax ma wax loolu ci ñetti maratib yi rek laa waxee islaam iman ak ihsaan iman nag li tax mu am solo yàlla moo ñu wax ci alquran ne yaa alladina amanu kunu maa saadiqin ànd leen ak ñu dëggu ñi mu delluwaat ne walladina jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ñi nga xam ne dëgg daf leen a dikkal ba pare ñu dëggal dëgg googu loolu importance boobu li tax tey ndaw mi soobu ji dem seeti ay muqaddam comme ni ko Baye waxee référence bi nga xam ne moom nga war a dem jox ko sa bopp ngir mu dimbali la ci li nga xam ne jamono bii ñëpp moom la ñuy wër di ko laaj Baye wax na ne qualité yii boo ko gisee ci sëriñ boobu nañ ko téye watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfan imaman saalihan qualité yii boo ko gisee si moom mu ne malik ku nafsaka nañ ko jox sa bopp wala tudabbir bul lijjanteeti ay mbiram wa kun ka mayitin dawaman tuxbir na nga mel ni néew bu ñuy sang ci kanamam soo ko defee rek di nga jariñ te yaakaar naa sang yu tedd yi ma fekk fii kenn ku ci nekk yaa ngi yor jamaa boo xam ne ci yoon woowu rek nga leen jëme ndax aarif yi ñett lañ dafa am aarifu riwaaya am aarifu diraaya am aarifu rabbaani aarifu riwaaya dafay tënk ci riwaaya yi lay tënku di toxale xam-xam te kuy toxal xam-xam boroom xam-xam nga mais xam-xam bi ba tey day des aarifu diraaya nag pour tënk suma wax foofu moom dars lay jàngale te dars yi muy joxe du weesu li nga xam ne moom lañ ko jàngal na mu koy toxalee bu koy jàngal noonu rek la koy jàngale aarif rabbaani nag mooy koo xam ne ay mbëbëtam ci pays yàlla bi lay jóge direct ndax feeñ na ci sang bu tedd bi nga xam ne fekk nañ ko mu toog mu ngi wax ak jaamu yàlla yi mais gisuñu ko mu ubbi téere parce que mëdët yi mu soxla pays yàlla bi lay jóge mëdët yooyu nag ñu ngi ñaan ki nga xam ne moo téye mëdët yooyu di Mawlana Cheikh Ibrahim mëdët yooyu ñu ngi ñaan yal na ko yàlla dotti ci mbooleem kuy sàkku mëdët yooyu ndax Baay wax na ci jawaahir rasaa'il ne man saara ruuhu fa afsa sirra mutaammidan lam yamal muhaal al asraari maasha wa ayu majzubin yatakallamu laa yanaalu al mazida minni li anni laa uhinu an masiyati llahi taala man saara ruuhu képp koo xam ne mbootal nañ la mbóot fa afsa sirra nga nëbb mbóot noonu nga ñun mbóot noonu moo am mutaammidan ci tayeef Baay nee na kenn dootu la wóolu sa diiru dund di la dénk ay mbóot
mu ne wa ayu majzubin majzub bu mu ci mën a doon yatakallamu nga yor sa làmmeñ di wër di wax laa yanaalul mazida minni dootoo am ay mëdët yu jóge ci man di wàcceeku kon loolu day tegtale ne mëdët yi ci moom lay jóge li an nii naka man laa axunihu du ma ko dimbali mukk an maxsiyatillahi taala ci mooy yàlla kon yal nañu yàlla sàmmal suñu mbóot yal nañu yàlla sàmmal suñuy mbóot yal na yàlla yokku jataay bi sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ci jataay bi di wax ne ku la oo ci lii moo la dimbali ñu ngi sant yàlla ci teewaay bi ñu teew di waxaat rek ne ñaaxaat suñu bopp mbooleem taalibe bàyyi ñu delluwaat ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ndax lii rek moo ñuy jariñ dellu ci buumu yàlla bi ndax bàyyi dafa boole tàqalewul léegi nag mën naa wax sax ne li bàyyi incarné dëgg boo ko doon misaal jam'un ata ala al mufrad wala nga ni incarnation bi bàyyi incarné mooy l'unicité dans la diversité loolu mënul ñàkk parce que ay nit bu ñu bokkee benn mbir la aaya bi waxoon yonent yàlla Moussa alayhi salaam yaa Moussa adrib bi hasaaka alhajar fan fajarat minhu asnata ashara aynan waaye qad allima kullu unnaasi masrabahum waaye kullun yasrabu min rizqillahi wala taxsaw fi l ardi mufsidin yàlla dafa ne yonent yàlla Moussa jëlal sa yat wi nga dóor ko ci doj bi nga ko dóoree ci doj bi bënn fukki bën ak ñaar kenn ku ci nekk fukki sewnde yooyu ak ñaar kenn ku ci nekk dem nga ci benn sewnde di ci naan waaye sewnde yooyu ànd ak yooyu kenn ku ci nekk sewnde ba nga nekk di nga neen xam ne yéen ñëpp ci wërsëgu yàlla rek ngeen naane kon ci wërsëgu yàlla nag la ñu naane nañ ko xamee noonu suñ ko xamee noonu rek ànd bi dafay daal di rafet kon ñu ngi sant di gërëm di ndokkeel Cheikh Tidiane beneen yoon waaye di ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن والاه يا همة الشيخ يحضر لنا بهذا المعدن ولتأتي تأتي لنا بسفر mbokk yi ñoo ngi sant yàlla ci jotaay bi xam naa kàddu yu mënta ñàkk rek la léegi tamit cër la rek boo xam ne cëral nañu ko waaye wax dëgg yàlla commissaire nii laa naayo woon a séntu ne moo koy wax sax waaye mënuma faw nga sànni ci ñaari kàddu ñu ngi gërëm di féliciter Cheikh Abdoulahi Soxna ci ko ci diine loolu rek la alhamdulilah indi na ci ay solution yoo xam ne mat na yóbbal jeunesse bi jeunesse waxuma sax jeunesse Sénégal waaye jeunesse humanité ndax yoon wi du dara lu dul diine l'islam dégg nga tarixa bi waaye tamit mooy faydu Cheikh Ibrahim ndax moom dafa wax ne man ñaari sëriñ rek laa am mu ne alquran ak sunna mu ne beneen bi nag loolu mooy bi feeñ waaye nag bi nëbbu moom mooy Mawlana Cheikh Tidiane te duñu man du ma tàqalikoog moom ci benn laxas loolu la bàyyi wax alhamdulilahi loolu wane nga ko ci sa biir discours et ñi nga xam ne dañuy inkaar nit yàlla yi dégg nga te li ëpp sax dañ koy jaaree ci jeunesse bi di laqatu ci seen ginnaaw parce que jeunesse moom mooy avenir u réew bàyyi nag léeg-léeg du n'importe quelle jeunesse waaye léeg-léeg jeunesse bi nga xam ne dafa am yitte dañoo am xam-xam jàng am njub waaye am itte bàyyi mu ne jeunesse boobu
avenir u réew mu ngi reposé wu ci jeunesse boobu et jeunes yi nga xam ne nag yàlla mayu leen yitte boobu am na ñuy jaar ci seen kaw ci seen ginnaaw di ci làqu di ci xeexee nit yàlla yi benn waaye wax na ko borom dara yi seen bopp lañ nekk laaj hàddiya nangam ak nangam et pourtant ñoom fa ñuy yóbbu jeunesse bi ñay wax loolu mënuñ ko ñoom lépp lu ñuy def ci diine mutasawwifuuna yi ñi ngi koy def mooy borom tarixa yi ngeen xam fii ci Sénégal ñu ngi koy def ba pare ñoom buñ paree ñu ngi ci seen kurus di def ay baaxiyaatu saalihaat foofu lañ leen rawee loolu mooy tarixa tijaan mooy faydu Cheikh Ibrahim du dara du ay turi jinne wala ay turu rawaan ku leen wax loolu daf leen di nax du dara istighfar salaatu ala nabi laa ilaaha illallah te ñetti sikar yooyu bàyyi gis ne moo gën ci lu ñuy sikar foofu rek la ñuy yaree jeunesse bi kon jeunes yi na ngeen yeewu su fekkee ne mutasawwifuuna yi duñu wàllu yàlla yi ñoom ñi nga xam ne dañuy jël nit ñi di leen yóbbu ci yàlla kon est-ce que ñi nga xam ne dañuy jël nit ñi di leen yóbbu ci seytaan di def ak nooneel seen xol di def ak mbañeel di def rëy seen xol est-ce que ñooy ñooy wàllu yàlla yi bàyyi bu ne su fekkee borom xam-xam yi duñu wàllu yàlla yi kon yàlla amul wàllu yi ñooñu ñooy borom xam-xam yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yar nit ñi di leen xamal seen borom su fekkee ne dégg nga yonent yàlla Aadama su fekkee ne moom dégg nga xam gi ko yàlla xamal asmaawu kaayinaat yi loolu rek la sutee malaaka yi ci beneen riwaaya waaye am na baatin ci biir xam naa classe ak bagage ngaa yi dinañ ci ñëw man xaw ma baatin su fekkee loolu rek lañ sutee malaaka yi ba malaaka yi sujjóot sabbal mu ne waaw naka nag dégg nga nit yàlla yi mutasawwifuuna yi nit tarixa yi nga xam ne ñoom seen jubluwaay mooy màng mbindeef yi jëmee leen ci seen borom kon ana wàllu yàlla yi ban ngay choisir yow alhamdulilah duma ca sori sëriñ bi wax na ko waaye nag damay ñëw ci suñ soxla su baax si nga xam ne Alaaji Diouf sama xarit dëgg ñu yàgg dafa ndoor lu baree bari dégg nga fële ca Medina Baye alhamdulilahi bokk nañ lal fanaan def nañ lu nekk xeex nañ sax lu nekk def nañ ko bu yàlla nattoo ba mu kuttu la am nga liggéey looloo doon forum kon xam ngeen ne xam naa ko waaw kay temps booy sëñ Sidi mu ne temps booy alhamdulilah li koy waaji sëñ bi waxee dañoo ñëw fii biñ ñëwee imam bi moo taxaw seede ne waa Njuufeen kat wax dëgg yàlla ñu ngi bàyyi xel jàkka ji loolu dafa sedd suñu xol su imam bi waxoon loolu ñu tas jataay bi jot nañ suñ càkkuteef wallaay ñun sëgguñu rusuñu alhamdulilah alaaji loolu nga mën a mel parce que fee nga jugee jàng liggéey jaamu yàlla loolu moo fa am loolu ñëpp seede nañ ko kon boo jëlee lii tuddee ko soxna Khady Diop mën nañoo wax soxna Khady Diop madame Dabo mën nañu wax loolu mën nañu wax tamit adjudant Khady Diop ñaar yëpp boo ci wax mu dem moom adjudant Khady Diop gis nga xale yi nekk fii ci jotaay bi ne ci kër ga ci kër commissaire xale yi ku ci gën a tuuti mën na seede ci moom te mbaax rek lay seede ci moom parce que moo leen di jox ñuy lekk moo leen di jox ñuy naan te wanu leen ñaari kanam te ku am soxla boo ko waxee sax mu faj loolu mooy mbaax maa ngi fàttaliku bi muy sëy si ñi koy raame saalum mooy wax seet bi dafay raame xam xawma nag waa Dakar ñoom lu ñuy wax sëy si di xam nañ muy wax bu baax bi muy raame ñi koy digal si nga Ibrahima Soxna lii daf ko ne Khady fii nag moom ay grade du fi sëy fii futeeku rek liggéey mais moom alhamdulilah dégg na message boobu ndax boobu ba léegi ci loolu la nekk bu wàccee ci bureau ba lay yëkk grade yi bu gisee ci kër gi Baay Faal la loolu ñëpp mën nañ ko seede di ñu xitbaal di ñu jox ñuy naan di defar lu nekk dara ci dugg
pour xaritu commissaire yi ak njaboot gi ak dëkkandoo yi mbaaxam sax yegg na ci dëkkandoo yi loolu mooy mbaax ak yaatuwaayam ndey jaboot la moom soxna Xadi dëgg-dëgg maa ngi koy ñaan yàlla may ko lépp lu mu fa am yàlla na barkeel alhamdulilah yàlla ko yàlla may ci doom yi nga xam ne dañ leen di tiitaroo kon su ko defee soxna Xadi alaaji soxna Xadi nee na kontaan na gépp kontaan parce que itam ñun ko mënul tuddee bari na to nga romb leen fi ñëw tuddee ko lii te dëgg-dëgg loolu mu ne moom dëgg-dëgg lu mu yëg la waaye amut ay baat yoo xam ne mën na ko sante lu dul ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi kon daanaka li ci bëri mbokk yi jaar nañ ci ñun loolu rek lañ ci doon sànni kàddu su fekkee ne kàddu gi mat na dégg nga ki soxna Xadi Jóob la su fekkee ne matut dégg nga man la jaamu yàlla bi nga xam ne fasaawut mënta wax te itamit amul xam-xam kon lii laa amoon lu ma ci sànni waaxiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin balaa booba soxna Xadi joxe na benn enveloppe nee na li ci ne xeeb na ko lool di ko soutenir Alaaji Jóob nee na xeeb na ko lool nag ànd ak di ci boole ay ñaan jataay bii yal na ko yàlla dundal tey ren ñaari baas la déwén ñeenti baas lay doon incha allah maa ngi koy def tawasul dégg nga di tawasul ci dégg nga barket wàllu yàlla yi fi toog ak ay ma yi nga xam ne ñooy jiite diine ji maa ngi gërëm maa ngi sant. ok. ñuy wootee ci diine te fekkut bàyyi na lépp lum yoroon ak lum nekkoon dem jëm ci loolu ba nit ñi sax dañuy wax démb rek maa ngi wax Cheikh Abdoulaye Thiam mu ngi Gambie ma ne ko Cheikh Thiam de ñoo war a ànd dem Dakar mu ne ma est-ce que doo ko fa fekk ma ne ko Cheikh a ngi Tamba di mu ne ma man kat Cheikh xaw ma mbiram man fu ma toog rek seen ko ci jotaayu diine yi mu ne ko alhamdulilah loolu seede bu rafet la kon tey tamit defu ko ngir daraja defu ko ngir lépp gis nga ko fi ñu toll nii micro bi sax bëgg ko yor te borom xam-xam la borom jamaa la te bu fekkoon ne daraja moo tax konoon dana jéem a jël micro bi def ni ma def jéem a nga xam ne wax ji ma wax amul njëriñ sax waaye konoon moom dana ci nekk di xaabaabal te moom lu mu wax njëriñ la kon dëgg-dëgg nit ñu mel nii ñu ngi ci biir ci wëlli yàlla yi nga xam ne fa rubba si timrayni axbar wala ak saw mawla abara qadra waahu kon Cheikh na nga ñaanal ñu nga ñaanal jotaay bi ci sa ruq boobu nga toog ñaanalal jotaay bi da xam nañ ne soo ñaanee mu nangu li ma lay wax nag yow xam nga ko bismillah. mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di kontaan ci jotaay bi di sant yàlla bu baax ci alxaaji bi nga xam ne moo xew la lii boole ñu si ndax lii jotaay bi sant yàlla la am na ñu bëri ñoo xam ne tey ñu ngi ci leneen ñun kon bu ñu yàlla boolee si lii wax dëgg yàlla dañ ci sant yàlla bu baax man nag sama kàddu mënoon na ci bañ a bëri ndax wax dëgg yàlla ñun duñu ñaar kenn lañ ndax ñun ñëpp ci watu kenn Amadou Ndiaye lañ kon su fekkee ne ñëw nañ fii ñoom ñu yëkkati kàddu wax dafa mel ni rek man maa wax foofu rek laa ko tënkee moo tax ndax kooku jotaay bi dafa guddi te wax dëgg yàlla kilifa yaa ngi toog te ñu ngi war a delluwaat kawal ngi bi ci guddi gi te man maa ngi dee ko fan yëpp tourné laa nekk ndax fan yi yoon Guinée maag c'est Abdallah ci boori Conakry jógee koo fa ñëw Tamba ñëwaat Dakar te dama war a delluwaat Banjul incha allahu rabbi ndax daanaka 2 semaines ngeen di dugg dama ma sama kër Gambie donc kon wax dëgg yàlla dañu war a fanaan Kaolack incha allah bu ànd ak dogal borom bi xam ne suba mën a delluwaat lii moo tax du ma mën a guddal waaye maa ngi kontaan bu baax alaaji sama xarit la sama nit la koo xam ne wax dëgg yàlla wallahi man damay wut man moo may jikki sax ma oo téléphone te loolu mbaax rek moo tax mu def loolu kon wax dëgg yàlla su amee lu mel nii ak fu moo mën a nekk lu ma sonn dinaa ñëw ci lii rek moo tax ma ñëw ci jotaay bi incha allah ñu leen di ziar wa salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu toog ci jotaay bi taaral jotaay bi loolu ak suñu papa yi loolu kontaan lay doon ñun buñ leen gisee ñu toog suñu kanam. yii nag buñ gisee ñoom suñu yaay toog fii bàyyi wax ne yaay wal banaatu rahim na
ila naylul ula wa ma bi abdaanil fada kon ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax ñun ñi waxaat nekkut ak bokkut ak yéen ñi waxaat mooy ñi nga xam ne ñu romb jotaay bi dem ci yéen waaye ñi ngi kontaanee kon ñu ngi kontaanee bu baax parce que ñu ngi jàppale Alaaji Diouf Alaaji Diouf nag ñu ko gars yi waxee mag moom mii ñi ngay gis ni ay temps dañuy indi ay affaire ndax man sama xarit la ay temps yi jotee ay temps tamit ñu jubóo waaw maa moom ñu jël di nekk ñu doon am kalaame ma sëriñ bi waaw ma ne ko man sees man sama kalaame tamit da lay wax ne baax na saay-saay la rek dara ma dem ndax xam na nu ma mel jërë nga li ngay kalaame kon ñu ngi góorgóorlu waaye dañuy buñu avant ñuy jox sëriñ bi muy tëj jotaay bi ndax tey buñ fi toogee daanaka moom la ñuy xoolee moo la Thierno Amath Ndiaye dëgg-dëgg balaa ñu koy jox muy tëj jotaay bi dañuy jox borom programme bi di Alaaji Diouf mu gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandooram ñi nga xam ne taaral nañ jotaay bi waaye mu gërëm ñi nga xam ne ñoom mooy ay sëriñam kon Alaaji al microphone bane alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu imam Gueye di nuyu bu baax di def lu sa teewaay di nuyu imam Abdou Aziz Diop di nuyu suñu papa Souleymane Ba di nuyu encore suñu mag Souleymane grand gis naa taxaw bi rafet na yàlla na la yàlla fay lépp loo xamante ni man nga ko ren rek yàlla nga man déwén lu ko ëpp yow ak sa waa kër yëpp di nuyu sama soxna grand Safi Diop mu ngi nii toog maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant di gërëm maire Khady Sall sama jigéen ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax ñoom Astou Niass ak ñoom Cabaak ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax di leen wax dal leen daam di sama rak di sama xarit grand Demba Niang mu ngi nii sama ginnaaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant si weesoo loolu maa ngi nuyu sama zakari bi Ali Lo maa ngi koy nuyu bu baax Baye Ndiaga ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu Ndoy nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax Sarr zakari yaa ngi si ginnaaw di nëbbutu waaye maa ngi lay ziar bu baax di la delloo sa wàccuwaay di nuyu sama rakk nag yi nga xamante ni wax dëgg yàlla programme bi ba mu commencé ba léegi mu ngi ànd ak man ñu koy wax Fallou mii xale bu baax la dama bëgg ngeen ñaanal ko yàlla bu baax a baax a baax am na sama benn rakk boo xam ne wax dëgg yàlla programme bi def na ci lu bëri ñu koy wax Baye Sede maa ngi koy nuyu bu baax ngeen ñaanal ko yàlla defal ko tawfiix lépp lu mu bëgg lu nekk yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi ci loolu weesoo maa ngi nuyu Baye Sidi sama xarit kii moom sama féete parce que wax dëgg yàlla am fii si Dakar depuis bi ñu xamante ba léegi lépp loo xamante ni woo naa ko rek na ko Baye Sidi nangam rek wax dëgg yàlla dox na si tànki jéego yu wér lépp lu mu ci mën tamit mu def ko ku baax la sama xarit la man Baye Sidi moom wax dëgg yàlla sama xarit nit ku baax la te moom xool nañu nii yow fii nga bokk wala faa nga bokk moom xoolal nekk nga julli rek def na la waay maa ngi gërëm Pape Kanji mu ngi ci ginnaaw ak Babacar Seck maa ngi koy nuyu bu baax tamit di ko ziar ñi ñëw ñi ñëwul yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar di ziare suma sëriñ Thierno Amath Ndiaye su ngeen demee ngeen ko kontaan naa tey jii ni ma mel di doon yàlla yëpp ci Thierno wala waaw yëpp su ma demee ba nga xamante زائرا يقمن خير العالمين وشاكرا إبراهيم قد يا زائرا يقمن خير العالمين وشاكرا من كان ينقلني مدينة لا إله سواه فإني محمد قد كان زائرا يا من خير العالمين هو المسجد الأعلى فتح مسجد وأطار قد جاء زائرا يا من خير العالمين
يذكرني دهر مدى ونبينا يروح ويقول ذاكرا ربي ينادي ربه ونهاره وعصره يبني من الحق ناصرا قد جاء غيرا ربنا مويا إلا غير متوصلا ومصدفا بمثلة أمرها في درجاتها وفي طيبتها فبر وقد كل خير وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ خذ لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزمن. السلام عليكم جميعا. ñu ngi nuyu jotaay bi yëpp ci jiital imam ratib góor gi sant Guèye Thiam. góor yu mel ni ngeen war a ñaanal yàlla gudd fan ndax ñuy encouragé ay ndaw la te lu jafe si jamono la. ñu ngi sant yàlla beneen yoon di ñaanal itam Baye Diop imam Diop Daawo est-ce que du man maa la gën a ñeme yàlla sax su ma wax si moom xam nga li nga seere ci moom sànq la moo tax tuddkatu yàlla la waaw moo tax mu mel noonu. bu ma waxee loolu nag di nga mën a ñuy tudd yàlla bëri nañ waaye Baye jàngal na ne la mooy tudd yàlla ba wax ni ñetti niveau la dafa am buy làmmiñ bi di def buy xol bi di def buy ruux bi di def kii buy ruux bi di def la waaw loolu sant yàlla la moo ko bàyyi xaalis mi ak ñu fi teg toog yëpp parce que képp koo fi xool xar kanamam rek mbaax ngay gis ci moom. mbaax weesuwul nangu ndogalu yàlla munu ko weesu loolu mooy mbaax. mbaax dëgg mooy nangu ndogalu yàlla te ñoom ñi ku leen xool rek xam ne dëgg-dëgg loolu dafay tànk seen kanam. maa ngi ndokkeel suma xarit Cheikh Abdoulaye conférence bu rëy bi mu def dëgg-dëgg yëngalaat na ruux yëpp delloo leen ci yàlla. wallaahi maa ngi ñëw mu naan ma damaa ñëw nga branché ma déedéet man dama la fekk nga branché ma waaw ndax mbëri googu noonu dëgg-dëgg mi ngi bàyyeekoo ci Mawlana Cheikh Ibrahim jaar ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Khayri jaar ci suñu baay suñu sëriñ Mawlana Thierno Amath nga xam ne moom moo waral li yëpp tey. góor googu ñu ngi koy sargal di ko ñaanal yàlla moom Thierno Amath Ndiaye li yëpp liggéeyam te mbooloo yu mel nii bii mën nañu wax as copp la rek ci yemuy def ci Sénégal ak ci bitim réew. góor yi dañ ko daan wax ne ko yow war nañ la di affecté fu nekk parce que état la doon liggéeyal ci service contrôle économique waaye fu ñu ko mës a affecté ci Sénégal samp na fa jamaa tax na ay nit dugg ci tarixa bi dugg ci fay ak ci diine ji ci àdduna nag ak ci Sénégal yëpp ba mu def moom Thierno Amath Ndiaye amul dara lu ko soxlaal moom wala lu ko yitteel lu dul diine ci lay yàq temps ci lay yàq alalam ci lay dépensé yërëm ci lay dépensé lépp. démb dama ni ko ñu lay tàggu suba dama war a dem ci programme Seydi El Hadji sa man la ko tudd waaw yëg naa ko da ngay yóbbu sama oto gis nga mu ne man damay jël après nga jël sama oto nga yóbbu ma ne ko déet man maa yor oto bi ma yor sax yow yaa ma ko jox bi dégg nga de mu ne bu la neex daal yóbbu si mu ne wala dama lay jox oto ak chauffeur muy jim muy togg ñu ngi koy nuyu di ko tatagal moom itam moom man dama koy wooye yow ci ahlu bayt nga bokk ci salmaanu sëriñ bi nga bokk
santatoo Caam lañ ma baal nag Njaay nga sant tey maa ngi sargal bu baax Seydi Baye Sow moom Zakir la ci jamaa bi la nekk Saada Caam moom itam ci jamaa bi la nekk Seydi Boubacar Tall moom itam muxaddam la ci jamaa bi la nekk Seydi Cheikh Tidiane ñoom laa àndal ak kan ku des yaakaar naa ñii laa àndal ñii ñëpp nag njabootu sëriñ bi lañ man ba ma nekkee njabootu sëriñ bi rek ñoom ci lañ ñàkk mucc ci nekk njabootu sëriñ ak Aliou Ndiaye voilà kii suñu mag la suñu grand frère la maa ngi jéggalu suñu mag la moom mi ngi bàyyi ko ba Podor jëm ba gàmmu Tamba ànd ak ñun ñëw fii nii ci programme bi dégg nga Diouf ci Podor la bàyyi ko dem Tamba ñëw ba Dakar pour programme kon lii du ndaw man na ndaw nag ci bët te sax ndawul ci bët ndax ay kilifa rek ñoo fi nekk waaye 7 kilomètres jëm 10 kilomètres malaayka yi ñuy wër di déglu fi kaw di bàyyee di jëlee waaridaat yi nga xamante ne mooy bàyyi ko ci xadratul ilaahiya di ko tëmbal fii nii ndax malaayka yi loolu rek mooy seen liggéey nga gis leen nag ak nga bañ leen gis moo ci yam yan salaa salaam nee na nit ki malaayka yi ñu ngi ko lalal tàppi bu weex tàll malaan bu weex tàll mu ci dox mu gis ko wala mu bañ ko gis mu yëg ko wala mu bañ ko yëg moo ci yam kon lan la ñuy dox di gàttandu ci jotaay yàlla yi ëpp na gàtt bi kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla jamono bu nekk yàlla ñu yàlla may kàttan ba fépp fu ñu déggee laa ilaha illallah ñu mën fa teew ndax jànk nañ ci jamono boo xamante ne sëriñ bi tey dugg na ci wàllu actualité lu bari yi nga xamante ne moom moo gaar nit ñi ba mënuñoo dem wuti ji yàlla te pourtant ndeysaan seen soxlawu zaahir yi jaral na leen lu nekk te lu mu rëy lu mu bari doo ci yóbbu dara te naa leen bañ ko laajee xam-xam ak alal ban moo la gënal mu ne xam-xam moo la gënal mu ne benn rek tax na xam-xam gënal ma alal moo lay wéttali ci biir bàmmeel foofu amul benn oto bu la fay topp amul kër gu la fay topp waaye soo fi sàkku woon xam-xam say naa leen nee na dana la wéttali ci biir bàmmeel nee na boo jéggi siraat xam-xam ba nga doon joxe fi wala di ko sàkku mooy def tasrufaat ci yow ci tarfatal ay na ngay jéggi siraat doo ko sax yëg kon nañu dox dëgg-dëgg ci xam-xam ndax loolu moom mooy defar jamono moom mooy defar dëgg dëkk parce que dëkk bu baree ay borom xam-xam configuration wu dëkk ba day soppeeku gis nga li nga gis léegi nii xew yi yëpp maanaam ndaw yi ñoo jublootul xam-xam rek te ñoom ñooy màgg ci mag yi ñuy dem dëgg-dëgg am nañu mérite mais yan ndaw la ñu bàyyi seen ginnaaw yan ndaw moom la Cheikh Ibrahim doon wax naan dëgg-dëgg am na ci ñun ay ndaw yoo xamante ne dem nañu ba maanaam shahawaat yi nii waxatuñ ci dara bàyyi nee na man sax maa leen di gëdd di leen wax dem leen ci seen njaboot yi ndax dëgg-dëgg jublu bi ñu jublu yàlla ak xeeñtu bi ñuy xeeñtu yàlla ci man moo tax ku jublu Cheikh Ibrahim yàlla ngay xeeñtu waa la ko wax bàyyi nee na bi yàlla di waat ci doj wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin di wàcc ay tiin ay doj ay zaytun ay garab wa haazal baladil amin ak dëkk boobu nga xamante ni dëkk bu wër la muy Màkka bàyyi nee na ba tey yàlla di waatul ndax garab ga nee na ba mu nee wa tiini wa zaytun garab la boo xamante ne yonent yàlla Iisaa fa mu juddoo nekk fa ba woote fa ay garabu zaytun moo fa amoon bàyyi nee na bu yàlla waatee kon ci zaytun ci xetu xalifaat yàlla ba fa nekkoon muy Iisaa ci lay génn bi yàlla ne wattiini muy la fijjee xeetu garab la bàyyi nee na yàlla jublu ca garab ba xetu xalifaat yàlla ba nekkoon foofu ñu yent yàlla noo in fa mu juddoo dafa bëri woon ay garabu fij moo tax mu ne wattiini mu ne wa haazal baladil amin waatul dëkk boobu de waaye ko fa juddoo muy Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne mooy xaatibul anbiyaa yi mooy waral tànk lépp te la juddoo bàyyi leen ni moo tax yàlla ne wa haazal balad waaw maa la ko wax waaw kon tànt bi tànt Seydina Muhammad la ku fi ñëw nga ci moom ku ko romb nga Seydina Muhammad waaw ñëw na ci Jaafar ne ko Jaafar xanaa yéen bëgg leen di toog ak malaayka yi
Jaafar ne ko comment loolu nu mu mën nekkee mu ne mooy géewu si kër yi ngeen di romb malaayka yi dañ koy fees dell dam leen toog fa ngeen ndax ngeen di witt benn maam ci waari daat yi bàyyi ko ci xadratul kursi di ñëw te bii Jaafar a ko wax. kon dëgg-dëgg périmètre bii nii ñu fi toog yëpp man mën naa giñ na ay wëlu yàlla xay ñuy dégg suñu baat sax maa la ko wax parce que yàlla dafa imposer boppam yërmande loolu lay Thierno Amath di wax jamono bu nekk nee na yàlla dafa bind ci arash bi ci kursi bi ne man damaa imposer sama bopp yërmande c'est-à-dire yërmande man luñ ma nootee la luñ ma nattoo la man yàlla dama kaa war a man dama ko war a di doxal ci nit ñi man yàlla waaye nag koo xamante ne dafa imposer boppam yërmande mënul def lu dul yërëm nit ñi waaye sëñ bi boo ko déglu ndax da nga taxawee fépp fooy dem feneen dafa wuti yërmande nga bàyyi ki nga xamante ne dafa ne moom dafa imposer boppam yërmande waaye sëñ bi kon demoo ci dara parce que ca ka ngay dem moom imposer wul boppam yërmande yàlla moom daf ko imposer boppam dafa ne lii man daf ma war ci diggante sama diggante ak jaam muy di leen yërëm balaa bàyyi ne fële keroog xisaab dana fa am xarfu dana fa am waaw bu ne xarfu mooy bi ma taxaw booy bàyyi nee na xarfu mooy bi yàlla taxaw ak yonent bi di xitam mu jaam bi fekk benn waaye bu doy waar comme man waaye yow keroog duggoon nga bërëb wala baal mu ne ay duggalaate lii mooy xarfu fii nag ku fi jàllul xisaab moom bu ko sax espère te dafa am ñoo xamante ne ci daara boobu la ñu bokk mooy ñi nga xamante ne seen temps yëpp dañ ko daan perdre ci yàlla ci kaw suuf fii ñooñu laa budda ñu xarfu leen ñi nga xamante ne ñooy am sikki sàkk ndax ñoom dañ leen di xisaab wala dañ leen di ak xarfu mooy ñi nga xamante ne dañ daan romb bërëb yi di romb jotaay yi wala romb jotaay yi dangereux maa la ko wax képp ku dégg nag lii ma wax nga nekkoon feneen da nga si waaw ndax ñii fi nekk ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ëllëg ñoom la yàlla di xarfu parce que yon salaa salaam laaj nañ ko sax ndax yow xay buñ la yow xanaa buñ la xisaabee sax nga mu ne man sax buñ ma xisaabee ay loolu dëggreel la yàlla nañu yàlla yóbbu nag ci dëgg-dëgg ñuy am dégg-dégg yi parce que dégg-dégg yi foofu la ñuy rawante ñun ñëpp gis nga nañu sant yàlla parce que nit mënul wax lu dul lu mu xam ñun ci Cheikh Ibrahim la ñu xam parce que moom suñu buntu tarbiya ci moom la jaar Baye daf ñu jàngal nañu yéen lii ngeen di dund nii yëpp moom la yonent nga doon dund ñu ne ko loolu nan la mën nekkee Cheikh Ibrahim mu ne xanaa alquran waxul ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi wa ma arsalna min qablika min rasulin waaye xoolal amul benn yonent bu ñu yónni li mooy dañ la xamal wala dañ la wax ñu ne laa ilaha illa ana amul benn yonent bu ñu yónni li mooy dañ la xamal ne dara nekk fi lu dul yàlla yonent ya sax bàyyi nee na kaay leen yéen dañ leen di yóbbu ci ndëkku yonent ma jaarale leen ci tarbiya bi nga xamante ne moom laa leen doon defal ñoom yonent yi yéen samay saxaaba ma yóbbu leen foofu ndax ngeen mën janoog yàlla jaamu yàlla ndax dëgg-dëgg yàlla képp nga xam ne yaa ngi koy imaginer de amul werante te moom gàgganti na la bu yàgg neen la man loolu maag dara ba pare nga bëgg dëkk ci di xalaat naka la war a mel waaw loolu nag bu fekkente ne amoo cheikh mu rabbi boo xamante ne dëgg-dëgg mel na ne Thierno Amath mel na ne ñi fi toog yëpp waa naka ngay dañee ci situation yooyu ne naka kon nag loolu moom moo indi njàqarewu jamono bi yëpp ñëpp a bëgg yàlla ñëpp xoolal ñu doon yàq ay bant sax di ko jaamu dañoo réer rek yàlla leen ca doon wut dañoo réer rek ñàkk ku leen womba ne leen kaay leen mbiri nii ak nii ak nii ak nii waaye léegi boo demee ba jamono nga gis Serigne Diop ci ab gox muy tarbiya ay xale di leen yóbbu ci yàlla nga ne déedéet du dara way yaaka yuroxam kullu suuratin iza rumta min sirri wujud li xaawa bàyyi nee na maa ngi leen di moytuloo jëmm ji ngeen gis rek nga du dara su ngeen bëggee daje koo xamante ne mooy yéen buuf kaw su fekkee koo gis ngeen du dara waaye ji dañ la romb di dem nga topp ja di daw fekk xoolal moom dem na bu yàgg parce que yàlla ay tasrufaatam ci jaam yi la koy def jamono bu nekk kon ñun nañu sant yàlla bi ñu amee bët bi nga xamante ne mën nañu ràññee yan jëmm la yàlla di def ay tasaruf parce que yàlla day def ay tasrufaat ci ay jëmm ñuy dox ci kaw suuf bu fekkee gëm nga ni al ulama warasatul anbiyaa yi fekkee gëm nga ni wëlu yàlla yi ñoom ñoo doon yonent yi te bàyyi na wa kullu waliyin ala xaddami nabiyyin wëlu bu nekk yaa ngi ci ron dëgg benn yonent
demal na sëñ bi am na ay wëlu yàlla yu dox yoo xamante ne kenn ki grade Moussa la yor kenn ki grade Insa kenn ki grade Zulkifli kenn ki grade nangam yéen salaa sallam moo ne am na 300 personnes ñuy dox ci kaw suuf ñoo xam ne seen xol mi ngi branché wu ci xolu yonent yàlla Aadama hadis ba Ibnu Mas'ud moo ko indi mu ne 40 ñuy dox yoo xamante ne seen xol mi ngi branché wu ci xolu yonent yàlla Moussa te ñu ngi dox ci kaw suuf si 5 yoo xamante ne seen xol mi ngi ci xolu Jibril 3 yoo xamante ne seen xol mi ngi ci xolu Mikaïl ak kenn koo xamante ne xolam mi ngi ci xolu Israfil bàyyi nee na ki xolam branché wu ci xolu Israfil mooy xalifa bi yàlla jamono bu nekk bàyyi moo ko te lu tax nag ba du nekk Israfil ba yàlla dugalee leer bi ci aadama moo njëkk su jot ci malaayka moo tax mu yenu xolu waaj waaw Israfil foofu moom lenn rek mooy liggéeyam moom daal yàlla mi ngi ko daaj ci benn dëkk mu téye trompette bi di xaar waaw fa izaa nufixa fi suuri nafxatun waahidatun wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkataa dakkatan waahidatan day xaar rek yàlla jox ko ndigal bi rek mu ëpp yàlla boole suuf seeg asamaan seeg dëgg yëpp fa dukkataa dakkatan waahidatan alxuraan ñoo nett lem moxoñ ba mu ne pënd ci benn jamono Israfil boobu loolu rek mooy liggéeyam te bàyyi nee na xolam mi ngi branché ci xolu xalifa bi yàlla jamono bu nekk moo tax ku mu bëgg nga nekk ku mu bëgg li bidéef nga def parce que xolam waa jooju moo ko yor lii mooy jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi leen ndaw yi ñu dem wuti Cheikh Ibrahim ñun xadra bi ñu nekk xam nañu ñoo xamante ne ba ñu jëlee wi di tijaan li leen seen i waajur génnee kër waaw am na ñoo xamante ne xam nañ leen ba ñu duggee ci faydu Cheikh Ibrahim ne leen seen i waajur dañ koy encouragé yow koo xamante ne bàyyi na fi yooyu yëpp ne man kurus laay yor di raasi di wasifa di xadra juma jamono bu nekk nga ni ko yow doo dara waaye amaana sax ëllëg boo bokk ci ñu lay romb moom te noonu lay demee nag dina am ndaw yoo xamante ne ëllëg ñooy jàllale seen baay yi ñooy jàllale seen yaay yi wa aaxiru da'waanaa alhamdulilah wasalaamaaleykum wa rahmatullah